asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen ñu fas yéene nag àggali fi ñu yemoon ci jaar-jaaru Serigne Touba Xaadim Rasul jaar-jaaru Xaadim Rasul nag jeexaloon nañ ko ci xaaj bu njëkk ba waaye ginnaaw bi nga xamee ni lu bari ci mbokku taalibe yi ak lenn ci ay kilifa yi ci yoon wi ak itam ñi nga xam ne sax nekkuñu bokkuñ ci tarixa murit waaye dañoo bëgg Serigne Touba lool lu bari ci ñoom at yi ñu weesu yëpp ñuy sàkku ñu àggali histoire bi ndax jàngale bi non seulement am na solo am na njëriñ waaye li nga xam ne mooy mujjug sëriñ bi ginnaaw boo xamee ne am na ndam lu rëy loolu ci tukkim boobu tubaab yi bëggoon ko ci géej gi ba mu ñibbisi ak dëkk yi nga xam ne jot na faa jaar ba ni mu ñëwee fi nga xam ne mooy Daaru Marnaan mooy fi nga xam ne fii la bàyyi woon rakkam yu baax ja di sëriñ Cheikh Ibrahima Faty borom daaru Muxti fi nga xam ne fi la bàyyi woon borom daaru ak njaboot gi. ñu fas yéene nag àggali li nga xam ne nag moom mooy ginnaaw ñibbisi sëriñ bi nekkinam ci réew mi ak tukki yi nga xam ne itam defaat na ko ginnaaw bi muy gànnaar ak lan mooy sabab bi ba ni nga xamee ne noonu lañ ko yëbboo njaaram fa nga xam ne fa la nekk résidence surveillée ba ni mu demee ca sangam ba sallallahu alayhi wa sallam dem ci boroomam bu màgg bi nga xam ne moom la doon liggéeyal ñu fas yéene àggali xaaj bu mujj boobu incha allahu rabbi bi nga xamee ne nag sëriñ bi ñibbisi na ak ndam lu rëy loolu mu amoon kilifa yu bari ci réew mi di ko ndokkeel lenn ci buur yi di ko setsi lenn itam ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ñu ci bari di bind ay wéy di ko jëmale ci ñoom waaye murit yi am mbégte ak xol bu sedd ak kontaante ci gisaat yu ñu gisaat sëriñ bi mu ñibbisi ci namm gi ñu ko nammoon ak yaakaar ak wéeru gi nga xam ne wéeroo nañ seen lépp ci sëriñ bi toog diir bu yàgg gisuñu ko sëriñ bi ñibbisiwaat ndam lu rëy loolu ak jeexital yi nga xam ne defoon na ko ci fañ yemoon ci épisode 12 ba nga xam ne fa lañ jeexale woon xaaj bu njëkk ba leeraloon nañ loolu yëpp ginnaaw boobu yëpp nag sëriñ bi nekk foofu nga xam ne moom mooy ca Daaru Marnaan waaye nekkoonu sëriñ ba ca Daaru Marnaan nekkoon nekkin bu yéeme ndax lu bari ci réew mi xew-xew sëriñ bi àgg na fa xabaaru xew-xew sëriñ bi àgg na fa laataa muy dem coow li bariwul na lool ci réew mi fu ne xabaar ba àgg fa waaye bi sëriñ bi ñibbisee xabaar bi dafa gën a yokku mbir mi it gën a yokku loolu nag taxoon na lu bari ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi liñ doon ragal dafa mel ni dafa gën a yokku waaye wàññeekuwul ndax sëriñ bi ba muy dem ñett rek la fi bàyyi woon ci kilifa yi réew mi mooy sëriñ si nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu diine ji yor daara yi di jàngale ak ñi nga xam ne ñoom ñooy buur yi nga xam ne ñooy caddo yi ak buur yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon yor dëkk yi jiite nit ñi ak ñi nga xam ne itam ñoom ñooy tubaab bi nga xam ne ñoom ñoo yoroon wàllu nguur gi te ñoom sax ñoom ñoo yóbbu woon sëriñ bi ñett ñooñu nag lu bari ci ñett ñooñu boo leen xaajee ay xaaj lu ëpp ci ñoom dañoo amoon kañaan dañoo amoon ak soxor ñi am kañaan ñi am mbañeel seen diggante ak sëriñ bi ñi nga xam ne ñooy mbokki sëriñam yi nga xam ne ñoom ay sëriñ lañ yoroon daara yi di jàngale ak itam ñi nga xam ne ñoo féetoo woon wàllu diine ji lu ëppoon ci ñoom lu bari woon ci ñoom dañoo amoon kañaan seen diggante ak sëriñ bi ndax seen taalibe yi di bàppeeku ci ñoom di daw di dem ci sëriñ bi lu bari ci seen taalibe dañuy rocceeku di dem di seeti sëriñ bi ndax fi aw turam àgg ak itam yaakaar ci moom li nga xam ne moom mooy mbaax ak ngëneel ak àgg ca borom bi tabaaraka wa taala li nga xam ne moom la bépp jullit di sàkku yaakaar gu réy gi nga xam ne taxoon na lu bari ci taalibe yi di rocceeku di dem ci sëriñ bi taxoon na sëriñ su bari loolu indi woon kañaan seen diggante ak sëriñ bi ndax day mel ni yëkkatiku sëriñ bi ak daraja gi day mel ni suufee la ci ñoom ak wàcce seen daraja ba taxoon lu bari woon ci taalibe yi daan rocceeku di dem ci sëriñ bi nekk noonu buur yi seeni dakk ak ñi nga xam ne ñoom la jilifoon xebaaru sëriñ bi ak coow li bi nga xamee ne àgg na foofu lu bari ci dakk yi dañ doon rocceeku ak ñi nga xam ne buur yee leen jilifoon di ñëw ci sëriñ bi di jébbalu ak di ànd ak moom waaye naka noonu population bi lu baree bari ci nit ñi dañ doon ñëw di fekk sëriñ bi Daaru Marnaan fu sëriñ bi nekk ñu fekk ko fa mel ni daal lañ doon ragal ba taxoon ñu yóbbu ko bi sëriñ bi ñëwee dafa gën a yokk loolu nag indi woon na njàqare xol ak tiitaange gu rëy
ci lenn ci buur yi ak lenn ci sëriñ yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi nga xam ne ñoom ñoo ko indi mu ñibbisi ginnaaw bu ñu jaaree ak moom bërëb yu bari ginnaaw boo xamee ne dem nañ ba lajji ba échec ci mbirum sëriñ bi waaye ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi jekkul na leen fu bari mënoon na defante ak ñoom te nga xam ne indi na njéggal digganteem ak ñoom ba ci xaatim bi nga xam ne tubaab bi xaatim nañ ko seen diggante ak sëriñ bi bind ñoom ñu bind ñu xaatim seen diggante ak sëriñ bi ne dootuñ ko yëbbooti feneen foo xam ne day génn réew mi fu sori fu mel ni Gabon dootuñ ko fa yëbbooti li nga xam ne nag dox na diggante sëriñ bi ak tubaab bi ci ay accord ba nga xamee ne tax na sëriñ bi ñibbisiwaat ci dëkk bi loolu taxoon na tubaab bi amuñu benn pexe ngir génn sëriñ bi dëkk bi donte ne liñ doon ragal ak liñ doon bañ lu ci baree ñoo ngi koy gis ndax mbooloo mi day gën a yokk te ñoom tubaab yi ragal nañ sëriñ bi bu demee ba doole ji bëri bu leen jekkoo mu daal di fayu ci seen kaw donte ne sax gis nañ jikko yu rafet ak ñàkk toppante ak doxinu sell woo xam ne yàlla kese la gu raxul dara yoo xam ne daray fayantoo ak daray àdduna ak daray bakkan nekkul ci doxinu sëriñ bi waaye tiit nañ daal boo xamee ne sëriñ bi dooleem ji bari na ba nangu doole ji seen loxo mu wëlbatiku fayu ci seen kaw loolu nag taxoon na mu defoon njàqare xol ci tubaab bi waaye naka noonu ci sëriñ si lenn ci sëriñ si ak itam lenn ci buur yi bi nga xamee nag sëriñ bi nekk na Daaru Marnaan boobu ab diir nag benn jamono nga xam ne nit ñi dañ daan jëlee xéwal fu nekk di ko andi Daaru Marnaan di ko jox sëriñ bi fu ne la taalibe ak kilifa daan jugee di siyaar si sëriñ bi di génne ay yére ak ay xéewal ak ay lal ak ay matériel di ko andi sëriñ bi ci ay teraanga jamono yooyu nag amoon lenn ci ay jëmm yoo xam ne dañ doon indi ay yére yu baree bari def ko ci ay lal ba nga xamee ne dafa bari ñu ambale ko ngir yëbbul ko sëriñ bi fa nga xam ne mooy Daaru Marnaan ngir ziyaara ko amoon benn pël boo xam ne dafa nekkoon jegeñaale ki nga xam ne mooy Mbaaxaan Jóob nekkoon kenn ci nitu nguur yi kenn ci buur yi moom pël boobu bi nga xamee ne gis na nit ñi nga xam ne dañuy yannu ay lal ak ay yére di ko yëbbul sëriñ bi moom pël boobu mu daal di gaawantu dem ci Mbaaxaan Jóob moomu daal di koy wax ne ko sëriñ bii de seen sëriñ bii de gis naa mu nekk koo xam ne dafay dajale arme yu bari di ko sëf ci ay lal di ko làq di ko ambale di ko rawale di ko dugal biir këram te itam boole ci di tàggat ñi nga xam ne ñooy ak njabootam ci wàllu xeex sëriñ bi daal bis bu jekkoo ba jekk dina dal ci kaw nguur français gi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi nga xamee ne nag pël boobu wax na loolu Mbaaxaan Jóob bokkoon ci buur yi nga xam ne dañoo bañoon sëriñ bi lool seen bañal sëriñ bi dafa taroon lool Mbaaxaan nag noonu la daal di meree Mbaaxaan wax nañ ne nit ku tey la woon koo xam ne soo ko waxee dara danañ ko gëstu saytu ko waaye bis boobu defeewul ak jikkoom dafa defee ak xolam jéemu la gëstu ndax li pël bi wax dëgg la wala du dëgg waaye dafa daal di gaawante rek moom Mbaaxaan daal di bind leetar ki nga xam ne mooy kilifa yi tubaab yi nekkoon borom Ndar di gouverneur général bi mu daal di koy yónnee leetar xamal ko ne ko sëriñ bii di sëriñ Ahmadou Bamba moom day moo ngi dajale arme yu baree bare di tàggat ay nitam ci wàllu xeex te jàpp na bis boo xam ne bis buñ ci àggee dana dal ci seen kaw te bu dalee ci seen kaw dana màbbal seen nguur gi lépp lu ngeen ko defoon dana ko fayu bi nga xamee ne lettre boobu ñëw na ci gouverneur général tombeek nag ñoom ñu amoon jaaxle lool ci mbirum sëriñ bi ci mbooloo yu takku yi loolu nag nekk occasion bu rëy ci ñoom nekk itam mel ni lu nelaw lu yee loo xam ne daf doon nelaw ci ñoom ñu daal di dajale nag li nga xam ne mooy conseil colonial urgence ñu dajale conseil colonial bu mag a mag conseil colonial bi nag moom mooy li nga xam ne mooy assemblée générale bu mag bi ñu ko dajalee dal di dajale bépp buur bu nekkoon ci réew mi maanaam ñi nga xam ne ay buur lañ ak ñi nga xam ne ay chef de canton lañ maanaam ay maire lañ woon jiite ay région ak kilifa yi nekkoon ci réew mi yépp lu ci baree bare ñi nga xam ne mbir mi concerné leen ñu dajale leen ci réunion boobu ngir saytu ndax li Mbaaxaan Jóob wax dëgg la wala lu dëgg ak bu nekkee dëgg ana yan pexe lañu war a jug dajale ko ngir jug ci mbirum sëriñ bi nga xamee ne nag dajale nañ conseil colonial bu mag boobu buur yëpp daje fa ki nga xam ne moom mooy gouverneur di borom Ndar dafa daal di jël lettre bi daal di koy liir ci kanamu buur yëpp gouverneur daal di liir lettre bi ci seen kanam bi mu liiree li nga xam ne Mbaaxaan bind na ko ci lettre bi ci ne sëriñ bi moo ngi waajal ay armes ak di tàggat ay ndawam ay taalibeem ngir waajal guerre boo xam ne
bu dat bi àggee dana dal ci kaw nguur français daal di daaneel seen nguur gi. bi mu ko liiree nag ba noppi ñoom ñëpp ñu daal di xoolante waaye am lenn ci buur yi ñi nga xam ne ay tappalekat lañ daal di dëggal li Mbaaxaan wax daal di ne waaw loolu lu am la. waaye am lenn ci ñoom ñoo xam ne dañ ko weddi nga xam ne daal li ñu ko dëggal ñoo ëpp foofu ñu ko weddi waaye am kenn ci buur yi koo xam ne ko amoon dayoo la ci buur yi daal di koy weddi ko tar moom jël nag ay responsabilité ci weddi gi mu ko weddi mooy ku ñu wax Buur Siin Kumba Ndoofeen. Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf nga xam ne moom moo nekkoon buur Siin moom Buur Siin daal di jug taxaw ne loolu du dëgg li Mbaaxaan Jóob wax dara du ci dëgg. bi nga xamee ne Buur Siin wax na loolu ki nga xam ne moom mooy kilifa ga daal di wax ne waaw ana nan la sama mbokkum buur sa moroomu buur daal di wax ay waxam ba noppi nga taxaw di ko weddi mu ne ko damaa xam ne li mu wax dara du ci dëgg ndax sëriñ bii muy tuumaal li mu bëgg bëggoo leen ko li ngeen bëgg ko te it bokkul ak yéen jëmuwaay ndax am naa lu ma xam ci moom moo tax ma xam ne li muy wax du dëgg. noonu tubaab bi nga xam ne moom mooy gouverneur bi daal di ne ko waaw yow Buur Siin léegi suñu seetee ne suñu demee vérifier information bi dem xool mbirum sëriñ bi ba xam ne li Mbaaxaan Jóob wax dëgg la yow yaa wax dëgg ana boobaa nan lañ lay def. Buur Siin daal di yëkkati loxoom daal di garanti daal di ne bu ngeen demee xool ko ba gis ne loolu du dëgg ba gis ne man maa waxul dëgg su boobaa su fekkee Mbaaxaan ma wax dëgg man waxuma dëgg li ñuy tuumaal sëriñ bi dëgg la su fekkente ne dëgg la su boobaa garanti naa ci ñaar mooy sama manto sama nguur ndax nag Siin samay maam ñoo fa daan falu buur su ma fa jugee samay sët ak samay doom ñoo fi fal buur su boobaa su fekkee man li ma wax du dëgg nañ folli nguur gi ci man te itam buñ ko joxaat kenn ku sotoo ci man te duma ca yam su boobaa itam nañu ma rey maanaam nañ tuur sama deret maanaam daal teg naa ci sama deret ak sama nguur. bi nga xamee ne nag Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf daal dinay jël risque bu mag boobu ci défendre sëriñ bi wax ne liñ koy tuumaal du dëgg noonu nag la gouverneur bi daal di tasee ndaje moomu daal di ne waa baax na dinañu yebal ay ndaw ñu dem saytu mbir moomu ndax dëgg la wala du dëgg su dee dëgg la boobaa Buur Siin danañu jëflante ak yow li nga xam ne loolu nga wax waaye bu dee du dëgg itam ñu xam ne Mbaaxaan ci boppam moo waxul dëgg. noonu nag la gouvernement français bi daal di waajalee ab arme ay soldats waajal leen daal di jël ki nga xam ne mooy Mbaaxaan ne ko yow Mbaaxaan yow sa wàllu bopp yow yaay dem jiite arme boobu ngir ngeen dem Daaru Marnaan fa sëriñ ba nekk ngeen saytu ba xam arme yooyu ñu wax dëgg la wala du dëgg. noonu la ndaje moomu daal di tasee ki nga xam ne moom mooy Buur Siin daal di dellu fa nga xam ne mooy Siin. waaye Buur Siin ci xelam mu ñëw ak am gi mu am xel noonu la daal di defaatee retour jógee foofu nga xam ne mooy Siin jëm fa nga xam ne moom mooy ca Daaru Marnaan fa sëriñ ba nekk. Buur Siin noonu la tukkee jógee Siin ñëw Daaru Marnaan ci sëriñ bi wax nañ ni Buur Siin bi mu agsee ci sëriñ bi ci Minanul Baaxil Xadiim bu sëriñ Basiiru ñu ngi fay nettali ne Buur Siin bi mu agsee fekkul sëriñ bi ci biir kër gi da ko fekk ci buntu kër gi maanaam ci mbedd mi la fekk sëriñ bi. Buur Siin bi mu agsee ba jub sëriñ bi dafa daal di summi mbaxanaam bi mu ñëwee ba gën a jege sëriñ bi daal di summi ay dàllam bi nga xamee ne ñëw na ba gën a jege sëriñ bi lu toll fukki mètre daal di rëpp ci suuf di raam ba agsi tolloog sëriñ bi ñaari mètre mu daal di nuyu sëriñ bi waaye jox ko loxo ndax jox ko wor ma bi mu ñëwee sëriñ bi daal di koy fay ne ko ana yawee kan mu ne ko Kumba Ndoofeen Juuf lañ may wax de te it ñu may dàkkantelee Buur Siin bi nga xamee ne moom Buur Siin wax na ak sëriñ bi ci kàllaamam boobu sëriñ bi ne ko ana lan mooy Buur Siin mu ne ko Buur Siin mooy dañ may jiiñ ne ma man maay ki nga xam ne man maa moom Siin sëriñ bi comprendre ko daal di ne ko waaw ana lan moo doonoon say tànk Buur Siin ne ko dafa am ay sos maanaam ay sos yoo xam ne daal ak ay tuuma yoo xam ne dañ la ko tuumaal ca gouverneur bu Ndar ca sama moroomu buur ya ak tubaab ya wax li nga xam ne moom lañ ko tuumaal ca wàllu arme ak yooyu bi mu waxee ba noppi nag daal di ne ko man itam ma daal lay défendre bi nga xamee ne Buur Siin wax na loolu sëriñ bi daal di ko waaw léegi yow ana lan nga bëgg nag léegi ana lan nga xam ne moom mooy sa yitte mu ne ko nag sama yitte leen dong la mooy dama cee garanté sama bakkan ak li nga xam ne sama deret laa garanté ci tuuba yooyu ñu la tegal yooyu ñu la tuumaal ne yaa ko def te defoo ko
weddi gi ma ko weddi dama cay garanté sama deret ak sama nguur te xam gi ma xam sama moromu buur yi kàccoore gi ñu kàccoor moo tax ma bëgg a ñëw fii ngir yor sécurité sa kër gi nga jox ma wàllu sécurité gi ma sécurité ko diirub ndawi tubaab yi di ñëw ndax yebal nañ seen arme ngir ñu ñëw saytu kër gi waaye xam gi ma xam seenu kàccoor mën nañu borox ndollu maanaam buruxlu daal di fiy dugal dara jaarale ko ci ay taalibe wala dara ba dugal fi dara loo xam ne mën nga ko sax bañ a yëg ndax yow lu jëm ci mbirum saahir dara ñoru la ci waaye su boobaa gars yi seenu kàccoor lañ fiy jaarale ba dugal fi ay arme ci loo xam ne sax doo ko yëg loolu nag laay bañ moo tax ma bëgg a garanti kër gi sécurité ko ba kenn du fi mën a dugg benn saay-saay du fi mën a dugal dara ci noonu nag sëriñ bi daal di koy jox ndigal daal di koy may loolu ngir mu yor sécurité bi nga xam ne mooy sécurité kër gi noonu nag la Buur Siin nekkee ci kër gi ci anam bi nga xam ne moom la koy defee ci wàllu yépp ak ñu mu àndal ngir ñu saytu kër gi ak sécurité bi ba nga xam ne benn buur ak benn jëmm du fi mën a raxaaloo ba dugal fii lenn loo xam ne day dëggal tuuma yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci kaw sëriñ bi. fii la ñu yemale épisode 13 bi muy fukkeelu xaaj ak ñett ñu jox leen dig daje beneen épisode ci lu yàggutul dara incha allah. noonu la sëriñ bi woyalee nekkinam ca Daaru Marnaan ginnaaw boo xamee ne yëkkati nañ ay tuuma yu mag teg ko ci kawam ni moom dafa dajale li nga xam ne mooy ay ngànnaay maanaam ay armo ak itam boole ci di tàggat ay ndawam ci wàllu guerre ngir saa boo xamee ne jekk na tubaab yi dal ci kawam. ci bataaxal boobu nga xam ne Mbaxane Diop bindoon na ko jox ko tubaab yi ginnaaw boo xamee ne kilifa tubaab yi dajale na leen ca ndaje bu mag moomu ba nga xamee ne Buur Siin Coumba Ndoffène Diouf jël na engagement boobu digganteem ak sëriñ bi. ginnaaw bu ko sëriñ bi nangulee loolu nag ba mu ñëw ngir aar kër gi moom Buur Siin jamono boo xamee ne murit yi ak taalibe yi ñu bëri ñooy woon ci jaaxle ndax itam tuuma yooyu nga xam ne teg nañ ko ci kaw sëriñ bi ànd ak arme bu mag boo xam ne dañ ko waajal ngir mu war a ànd ak ki nga xam ne mooy Mbaxane Diop ñu ñëw foofu ca Daaru Marnaan ngir fekk sëriñ bi ngir nar a ñëw ci kaw taalibe yi fuyee seen i bagage xool li nga xam ne mooy gaal yi ba xam fan la sëriñ bi denc arme yi ndax li ñuy wax dëgg la wala du dëgg. wàccaay woowu nag nekkoon na tiitaange ak jaaxle ci xolu murit yi ak itam naqar lool ak mer gu tar seen diggante ak tubaab yi ci jamono boo xam ne arme bu Mbaxane bi ñoom ñoo ngi waaj ngir ñëw foofu nga xam ne mooy Daaru Marnaan ci jamono boo xam ne itam ki nga xam ne mooy Buur Siin Coumba Ndoffène ak lu ëpp téeméer ci ay soldaaram ñoom it ña nga wër kër gi encercler ko maanaam encercler kër gi maanaam aar ko ba kenn du fi mën a dugal benn ngànnaay wala lenn loo xam ne luy niru li ñu tuumaat sëriñ bi la. jamono yoo xam ne moom it ma nga taxaw temm ci aar li nga xam ne mooy kaaraangeeg daara jooju nga xam ne mooy Daaru Marnaan ci jamono yooyu nag ak wàccaay woowu nga xam ne armée bi ñooy doon wàcc ngir ñëw ci sëriñ bi daal di jël ñaari turu yàlla mooy arrahmaani arrahim daal di ci taalif benn xasida te tàmbali maamu xasida gi mooy rabbi bima yasraul asqana khat faja bi jaayi afdali man lillahi xad la jaa. noonu la ko sëriñ bi bindee ba fi bayit bi jeexee te xasida googu nag sëriñ Touba Xaadim Rasul ma ngi fay ñaan sunu borom mu soppi li nga xam ne mooy tiitaange ak njàqare gi ne ci xolu taalibe yi def ko ci xolu soldaar yi. xasida googu nag moom la sëriñ bi bindoon ngir aaree ko xew-xew boobu ndax moo ngi wax sunu borom ne ko na nga soppi njàqare ak tiitaange gi ne ci xolu taalibe yi def ko ci xolu ñi nga xam ne ñoom ñooy yéefar yi ñooy arme bi ndax nag ñoom féetewuñ la fenn tey jëriñuñ la dara te taalibe yi bu ñuy tiit wala ñuy jaaxle man maa tax te man itam lépp lu ma def yow yaa tax. bi sëriñ bi bindee xasida boobu daldi woo benn naar bu dëkkoon Mauritanie bu ñuy wax Mohamed Ibnu Ali Ayaqubi daldi koy jox xasida googu mu jàng ko ba mokkal ko sëriñ bi nag ne jox ko ndigal ni ko bu ko tari benn yoon. maanaam teel xasida gi nga denc ko ci biir dënn bi nga ko mokkalee te nga xaar ba ma jox la ndigal nga door koo tari. Mohamed Ibnu Ali Ayaqubi wax nañ ne dañ ko daan woowee Mohamed Touba ndax li tax ñu daan ko woowee Mohamed Touba moom dafa ñëwoon Touba toog fi rek lànk ne dootul delluwaat dëkkam loolu taxoon ñu daan ko woowee Mohamed Touba moom la sëriñ bi joxoon xasida boobu mu jàng ko bi mu ko jàngee ba mokkal ko nag toog di xaar ndigalu sëriñ bi
àllarba juróom-ñaari fan ci weeru juin ci atum 1903 tombeek ñaari fan ci weeru gàmm ci la alma mbaaxaan boobu daal di agsi foofu ca Daaru Marnaan ci sëriñ bi. ñoo ngi agsi ak fas yu bari ànd ak lu ëpp 300 ci ay soldaar nekk mbooloo mu takku jëbal si fi nga xam ne mooy ci daara ji foo toll yaa ngi seen fas yi ak poussière bi ak riir mi. bi arme bi doxee Mbaaxaan Jóob jiital leen ba ñu agsi mu nekkoon xew-xew bu yéeme ndax bi ñu ñëwee ñoom ñi nga xam ne ñooy soldaar yi dañoo daal dugg ci biir kër gi comme niñ leen ko digalee ñuy fuyee fi nga xam ne mooy bagage ci sëriñ bi. bi leen Mbaaxaan Jóob jiitalee ñuy dugg ci fépp foo xam ne bërëb la ci biir daara ji ngir wër li nga xam ne mooy bagage yi ànd ak lépp nag ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon sécurité ba foofu ci Zahir mooy Buur Siin ak ñi mu àndal. noonu nag mu nekkoon jotaay bu yéeme waaye jotaay bu kemtaane nekkoon itam bis bu yéeme woon ci ñi nga xam ne ñooy arme bi ak murit yi. noonu nag la ki nga xam ne mooy Mbaaxaan yoroon lu mel ni ab xeej wax nañ ne doon na daj lu bari ci gaal yi ci anam bu jéggi dayoo ngir xool li nga xam ne mooy bagage yi ndax arme ma nga ca. waaye daal fépp foo xam ne dóor na fa ab xejam ba yàq ko du fa gis dara lu dul ay téere wala loo xam ne lu contraire lim doon yaakaar la. kees gu rëy nag tàmbali ko jàpp wax nañ ne am na benn gaal koo xam ne soo demee Daaru Xuddoos ci kër Sëñ Mbàkke Madina di nga ko fa fekk goo xam ne da ngay gis ni ci Mbaaxaan dooree woon xeej bi ba mu bënn waaye taxul li ñu doon seet ñu gis ko. waaye li mu bëggoon ci arme bi ci xeetu ñàkk teggin ak ñàkk worma ñu jëflante ko ak sëriñ beeg njaboot gi loolu mujjul sotti ndax sëriñ bi arme bi agsee dafa woolu naar boobu nga xam ne mooy Muhammad ibnu Ali ay Yaqub bi dal di koy tariloo nag xasida gi naar bi di ko yëkkati ci baat bu neex di yëkkati xasida gi di ko jàng ñëpp di dégg baatu naar bi mu koy jàng ci biir kër gi di ko jàng ci biti kër gi di ko jàng fépp foo xam ne arme ba taxaw na fa. jëlee nañ ci Irwaawu Nadim sëñ Mouhamadou Lamine Diop ma ngi fay nettali ne bi nga xamee ne naar bi tàmbali na di jàng xasida googu dugg na ci biir xolu ñi nga xam ne ñooy arme bi ba dañoo mujj paniqué ku nekk fa nga taxaw ñii ñoo ngi lox ñii di kadd yi am na ñoo xam ne dañuy jékki-jékki daanu te kenn du leen laal. am na ci ñu arme bi ñoo xam ne sax dañuy jékki-jékki fetal yi ñu yoroon commencé di wadd di rot ba daanaka daal yàkkamtiwuñu dara ñoom arme bi lu dul jotaay boobu jeex ba ñu mën a dellu ci seen yitte ndax tiitaange ak njàqare goo xam ne fees na dell seen biir xol. waaye tiitaange ak njàqare gi ne seen biir xol yépp nag soppi nañ ko li nga xam ne mooy mbégte ak xel mu dal ak xol bu dal ci ñi nga xam ne ñoom ñooy murit yi ba tax na ñoom dañoo amoon ak dal ñoom taxaw jàkkaarloo gaay yi di leen seetaan. waaye foofa Buur Siin Kumba Ndoofeen daal di tàngoor lool bi nga xamee ne Mbaaxaan échec na lajj na ci kanamu mbooloo mi ci kanamu ay soldaar yi mu àndal ci kanamu tubaab yi waaye ci kanamu sëriñ bi nga xam ne moom la tuumaaloon waaye ci kanamu nawleem bi nga xam ne mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf taxoon Buur Siin poñe ko gëddanteeg moom toroxal ko joxar bi ko bëmax ko ba mu daanu. Buur Siin toroxal Mbaaxaan xamal ko ne ko kàcc képp ci nga nekk ak li nga xam ne mooy ay wor waaye li nga doon wax gisoo ci dara te tooñ nga tooñ gu rëy. ci noonu nag la jotaay boobu jeexee murit yi am ndam lu rëy ci kaw Mbaaxaan Jóob ak arme bi. noonu la Mbaaxaan delluwaatee nekk ku gàccewu ku rus ku échec ci ay pexeem. noonu nag la murit yi daal di siggee xel mu dal ak yaakaar gu dolleeku seen diggante ak sëriñ bi. waaye ki nga xam ne itam mooy Buur Siin Kumba Ndoofeen mission bi mu doon def ci kër gi nag daal dinay mat ba mu war a dellu. noonu nag sëriñ bi daal di wax ak Buur Siin daal di koy laaj ne ko waaw yow ak daraje ji nga xam ne am nga ko ci say maam fa ñu daan toll nga fa comme ni nga ko waxee ne itam yow la ñuy woowee ki nga xam ne moom siin ana nag sëriñ bu mel ni man ak ban njëriñ ak ban intérêt maanaam ana lan moo la xiir ci nga may défendre ak itam coono yi nga daj ak risque yi nga jëloon ngir man ana lan moo waral loolu. bi sëriñ bi laajee loolu Buur Siin Kumba Ndoofeen Juuf dal di koy tontu ne ko waaw man day
damaa xam ne ëllëg googu ñuy wax dina ñëw te mu wóor ma ne ma duma fa am dara te it ma gëm ne yow doo fa jeexal dara ma bëgg nag buñ ca àggee nga def ma ni ngay def ni may def sama xaj bi nga def ma noonu. sëriñ ba laaj ko ne ko ana nan ngay def sa xaj bi mu ne ko sama xaj bi damay def su ma jegee ma dàq ko su ma bëggee yónni ko tey su ma lekkee ba desal muy door a lekk. mu ne ko ma bëgg nag ëllëg soo lekkee ba desal Mbàkke nga yekkal ma may lekk. sëriñ bi daal di koy dig yu rëy ci ëllëg gi wax nañ ne wax na ko ne ko bu ëllëgee ni leere xar kanam yi soodaaw ak saadixiina di leeree noonu la sa xar kanam bi di leeree. wax nañ ne itam sëriñ bi wax na ko ne ko nguur gi ngay wax ne moom nga fi am ci àdduna muy nguurug Siin danaa la fa defal nguur gu ko ëpp. loolu nag nekk dig yu rëy ci ki nga xam ne may Buur Siin Kumba Ndoofeen mu dolli xel mu dal ak xol bu dal digganteem ak sëriñ bi. noonu la ñu tàqalikoo moom Buur Siin ak ku tedd ki Cheikhul Khadim. ginnaaw bu xew-xew boobu jàllee nag mel ni mbirum sëriñ bi dafa gën a yokk mbir mi itam lañ ca doon ragal di gën a yokk ndax jamono bu nekk sëriñ bi day am ndam ci seen kaw biir ak ci biti. bu nekkee ci réew mi am na ndam ci seen kaw bu ñu ko génnee réew mi itam yëpp ko fu sori mu am ndam ci seen kaw te ndam yooyu nag di yokk dëgëral ak pas-pas ak ngëm-ngëm ak yaqiin ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jullit yi ba tax na nit ñi di bàppeeku fu nekk di fàqe fu ne di daw di ñëw ci sëriñ bi. ba nga xam ne sax daan nañu dogaale nit ñi daan na am ñenn ñu daan dogaale nit ñi ngir ñi bañ di agsi ci sëriñ bi waaye bu ñu leen musaana dogaale moo xam dañ leen jàpp ak fitna bu ñu leen mën a teg dañ daan forcé di xëccantikoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab yi ak armée yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ngir dem daal mën naan fekk fa sëriñ ba. mel ni daal yëf yi dafa gën a yokk dara wàññikuwu ci. loolu nag yokkoon na njàqare ci tubaab yi ak jaaxle ak itam xel ak xol bu diis ba tax na fukki fan ci weeru juin ci atum 1903 tàmbaliwaat nañ di bind leetar sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu génn maanaam sàkku ci moom génne ko réew mi. wax nañ ne pexe yi nga xam ne moom la nguuru France bi amoon muy tubaab yi ngir fexeel sëriñ bi ginnaaw boo xamee ne yóbbu nañ ko Gabon li muy sori nekkoon option bi gënoon a fort ngir ñu mën cee alak sëriñ bi mais finalement loolu sottiwul ndax échec nañ ak intervention yu bari yi ba sëriñ bi ñibbisiwaat. léegi nag seen xel dajul fenn fudul Madagascar bu sori boo xam ne fa lañ bëgg yóbbu sëriñ bi sànq ko fa ba kenn nag dootu ko tegati bët. waaye loolu mënul nekk c'est impossible ndax sëriñ bi ci boppam dafa am contrat bu ñu signé ak moom mooy dootuñ ko génneeti ci réew yi du ko yóbbu fu sori te tubaab bépp contrat boo xam ne signé na ko dana ko fonk. loolu daal tënkoon na leen ak yenn intervention yi nga xam ne itam amoon nañ ko ci lenn ci ay kilifa yoo xam ne doxoon nañ ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. waaye fa nga xam ne mooy Gabon xew-xew bi doxoon seen diggante ak sëriñ bi ca Libreville bi nga xamee ne dajaloo nañ wut arme yu bari ñu jàkkaarloog sëriñ bi ngir tiire ko ay fetal te intervention bi nga xam ne moo ñëwoon muy waa Ahlu Badar bi nga xamee ni jëmm yooyu ñëwoon nañ te tubaab yi tiitoon jaaxle lool seen diggante ak sëriñ bi bokkoon nañ lañ fa xaatimoon mooy bu ñu ko génneeti di ko yóbbu fu sori fu mel nii. loolu nag taxoon na tubaab bi ci boppam amatuñu benn sañ-sañ ngir génne sëriñ bi yóbbu ko fu sori waaye nag comme réew yi ñu dendal yépp benn réew la muy Mauritanie di Gambie di Sénégal di fépp ñu ne nag pourquoi pas duñ ko yóbbu gànnaar ci Mauritanie. noonu nag la tubaab yi tàmbalee nag di bind ay bataaxal di ko yónnee sëriñ bi ngir nag mu génn dem fa nga xam ne mooy gànnaar waaye sëriñ bi ay mbiram yépp dafay dëppoo ak ndigalu suñu borom. jamono yi ñu koy bind leetar ngir mu dem gànnaar boobu amu ci woon ndigalu suñu borom maanaam amul woon ndigalu suñu borom comme dafay liggéeyal suñu borom amul woon ndigalu génn di dem gànnaar. taxoon na nag mu daan jox ngànt tubaab yi leetar yi bari woon lool. waaye ànd ak loolu yëpp nag sëriñ bi di leen gàntal ndax jotul woon ndigal ci sunu borom ngir mu war a dem fa nga xam ne moom mooy gànnaar
maanaam Mauritanie. noonu nag la sëriñ bi gàntaloon tubaab yi itam bi ñu jaaxlee ba jaaxle amuñu pexe dañoo demoon xool benn sëriñ bu mag boo xam ne nitu diina la woon nekkoon nit ku baax muy Cheikh Sidiya Baba. tubaab bi ñu gisee Cheikh Sidiya Baba nekkoon benn sëriñ bu dëkkoon gànnaar daal di koy waxtaan ak moom mu nekkoon sëriñ bu mag moom Cheikh Sidiya ci jamono boobu. tubaab bi waxtaan ak moom ne ko ñun de dañoo bëggoon nga dimbale ñu ci sëriñ bi di sëriñ Touba ngir mu génn réew mi ndax lëjët nañu ci réew mi wit dox na suñu diggante ak liberté dox na suñu diggante ak jàmm dox na it suñu diggante ak population bi comme ni nga xam ne noonu la ko tubaab bi gisee ci seeni intérêt daal ni ko nag li ñu bëggoon mooy nga dimbale ñu fexe naxal ñu ko ba mu génn fi nga xam ne moom mooy Sénégal dem fa nga xam ne mooy gànnaar fi yow te nga téyel ñu ko ba mu ñëwati ci réew mi. noonu tubaab bi daal di fexe ba nax si Cheikh Sidiya ne ko ñun dey gis nañ avantage bu rëy ci sëriñ bi nekk ak yow ca Mauritanie ndax bu nekkee ak yow ca Mauritanie su fekkee ne Mauritanie sori na lool ba tax na murit yi taalibe yi mënuñ faa dem loolu avantage la ci ñun su boobaa ñun ñooy gañe ñooy am noflaay mu ne waaye murit yi ma gis nag ak seen dogu moom fu sëriñ ba nekk danañ ko fa fekk te ragal naa ne soo àndeek moom yóbbu ko murit yi ci boppam maanaam taalibe yi nekk Sénégal ñoom dinañu dox lu sori ngir ñëw fekk ci sëriñ bi te nit ku ñuul dafa complexe maanaam dafa ñàkk fayda complexe boobu nga xam ne ñoom nit ku ñuul complexe nañ ko ñàkk nañ ko fayda mooy yow nit ku weex nga naar nga bu ñu ñëwee Mauritanie ba gis sëriñ bi mu ñuul ñu gis la nga weex ak ni ngay lakkee ni ngay prononcé téere bi di alxuraan ak ni nga koy lakkee su boobaa ñoom dañuy complexe ci sëriñ bi ci yow la ñuy ñëw jébbalu ci yow su boobaa nag nga bëri taalibe mbooloo mi ko toppoon yépp ñëw topp la. tubaab bi daal façon convaincre bu nekk convaincre nañ ko Cheikh Sidiya ba nax ko ba Cheikh Sidiya itam daal di waru ci seen ay wax ba gëm li ñu wax. noonu nag la Cheikh Sidiya bindee sëriñ bi leetar waaye nag leetar boobu ba muy ñëw ci sëriñ bi tombeek nag sëriñ bi itam am na ndigalu war a génn dem foofu nga xam ne mooy gànnaar ci sunu borom. Cheikh Sidiya moo ngi bind ci leetar bi ne ko ginnaaw bu mu nuyoo sëriñ Touba jox ko wàccuwaayam ne ko maa ngi lay woo ci li nga xam ne moom mooy war may alxuraan di la woo ci màggug lislaam ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir nga ñëw fekk si ma fii Ndar ñu ànd dem Mauritanie ndax dem Mauritanie kat nag moom mooy sa jàmm di sa noflaay ndax boo demul Mauritanie tubaab yi danañ la yóbbu Madagascar te Madagascar sori na lool te coonoy kese la te yoon wi métti na te boo ñëwee fii ci man ci Mauritanie danaa dox sa diggante ak ñoom ba dootuñ la tegati dara ci lu métti liñ la daan teg moo tax li nga xam ne nag mooy jàmm di noflaay ci yow nga mën a continuer sa yoon ak sa jàmm yàlla te doo am benn jafe-jafe mooy nga ñëw Mauritanie. waaye bi sëriñ bi jotee lettre bi sëriñ bi da ko daal di xamal ne ko man de ñëw Mauritanie ci yow ak toog fii Sénégal ak dem Madagascar yépp ñooyam ca man su fekkente ne moom la ma sama borom digal man duma def dara lu dul sama ndigalu borom. waaye jamono bii nga may bind lettre bi nag fekk na ne am naa ndigal ci sama borom ngir war a ñëw Ndar dem Mauritanie kon jamono yi lettre bi ñëw fekkoon na ma dëppoo ak sama borom ci war a ñëw Mauritanie waaye su fekkoonte ne dëppoo moo ci woon ak sama borom konoon fi ma nekk du ma fi jógee. loolu la sëriñ bi tontu daal di koy xamal ne ko itam dama nekk ci wàccaay moo tax waaye konoon sax ndaw li nga yebal moom lay àndal ngir mën a ñëw foofu nga xam ne moom mooy Mauritanie. boo demee ci téere bii di Minanul Baaxil Xadim sëriñ Basiru Mbàkke radiyallahu anhu ma nga fay wax ne lan moo tax sëriñ Touba nangul Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Mauritanie tubaab bi ci boppam mu gàntal leen ndax dafa nangul Cheikh Sidiya li muy ab jullit ndax dafa gàntal tubaab bi ndax li ñuy ay yéefar daal di def point interrogation daal di laaj. waaye moom sëñ Basiru mu def réponse bi daal di tontu daal di ne déedéet. yàlla ñu yàlla fayal Sëriñ Tuubaa ci boppam Xadim jamono yi Cheikh Sidiya di bind leetar borom Xelkom di ko jox sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu ñëw ànd ak moom dem Mauritanie dafa fekkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ woon ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga dem Mauritanie
waaye bu dul woon ak loolu konoon sëriñ bi du bouger mètre di dem fenn. waaye nekkul ne dafa gàntal tubaab bi waaye nekkul itam dafa nangul Cheikh Sidiya dafa fekk rek mu jotoon sëkk ci moom mu waroon dem fa nga xam ne moom mooy Mauritanie. waaye laataa sëriñ bi dem yëngu-yëngu yi bari woon na lool ci murit yi ndax kenn ci ñoom rek bëggul woon sëñ bi bouger mètre di dem fenn. àggoon nañ ci lenn ci murit yi ak kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy chef yi daje woon nañ ci sëriñ bi daal di sàkk ci moom ne ko yoon bi li ñu bëgg mooy nga dimbale ñu rek dañ la ko ñaan nga may ñu te bu ñu gàntal. mooy su fekkente ne tubaab bi dañoo dogg ci ñëw yóbbu la ngir nga dem yoon bi moom cette fois ci ñun danañ xeex ak tubaab yi ba ñu rey ñu bañ jeex tàkk ñu doon laa yóbbu wala ñun ñu xeex ak tubaab yi ba rey leen bañ jeex tàkk ngir ñu bàyyi la fi. waaye sëriñ bi daal di ne man awma ab soppe bu may gërëmlu awma itam ab noon bu may ragal man sama lépp rek dama ko acc sunu borom wékk ko ci mbiru sunu borom duma def dara lu dul ndigalu sunu borom moom doy na ma sëkk kaaraange. kon dellu leen ci seen bërëb yi te ngeen ànd ak dal te ngeen dalal seen xel ak seen xol te ngeen continuer mbir yi nga xam ne ci ngeen nekkoon man maa ngi ànd ak sunu borom tabaraka wa taala. samedi fukki fan ak ñeent ci weeru juin dëppook fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmmu ci la sëriñ bi waajee ba jekk nag ngir dem fi nga xam ne moom mooy Ndar fekki Cheikh Sidiya ngir mën a dem fa nga xam ne mooy Mauritanie. jamono yoo xamee itam Cheikh Sidiya bind na tubaab bi leetar ginnaaw ba mu jotee leetaru sëñ bi moom Cheikh Sidiya bu koy wan ne ko sëriñ bi ci boppam nangul na ko ngir ànd ak moom Cheikh Sidiya itam ci la bindee leetar tubaab bi xamal leen ne leen sëriñ bi nangu naa ànd ak man ngir dem Mauritanie. noonu nag la tubaab bi yebalee lu toll ak juróom-benni ci ay soldaar ngir ñu ñëw ànd ak sëriñ bi ngir mën ko sécurité maanaam mën a ànd ak moom saytu ko ba mën a dem fa nga xam ne mooy Ndar. juróom-benn soldaar yooyu la ci tubaab bi jublu rek mooy bu sëriñ bi génnee mel ni moom tubaab bi ci boppam ñoom ñoo yóbbu sëriñ bi te fekk sëriñ bi ci boppam moom moo nangu dem fa nga xam ne moom mooy Ndar ngir dem Mauritanie. noonu nag la sëriñ bi jullee tisbaar ba noppi waaj ay wàccaayam ba mu jekk ak ay bagaasam ànd ak juróom-benn ci ay soldaar yi nga xam ne tubaab yi ñoo leen yabaloon ñaar taxaw ci kanam ñaar taxaw ci ginnaaw ñaar taxaw ci ndeyjoor ñaar taxaw ci càmmoñ ñu gaw sëriñ bi ngir mën a ànd ak moom dem fa nga xam ne mooy Ndar. noonu la sëriñ bi woyalee aw yoonam ginnaaw boo xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ko xamal ko ne ko am nga ndigal ci sa borom ngir nga ànd ak Cheikh Sidiya dem fa nga xam ne mooy Gànnaar. ginnaaw boo xamee ne itam tubaab yi yónni nañ lu toll ak juróom-benn ci ay soldaar ñu gaw sëriñ bi ànd ak moom. waxtu tusubaar la fa sëriñ bi jógee foofu nga xam ne mooy ca daaram ja di Daaru Marnaan ca Touba. noonu la sëriñ bi doxee ci njoloor gi ci naaj wu tàng ànd ak ñoom ba àgg fi nga xam ne mooy Daaru Salaam Ndaam muy Daaru Alimul Xabiir di Ndaam. bi fi sëriñ bi àggee ci waxtu tàkkusaan mu julli fa tàkkusaan fa sëriñ bi julli woon tàkkusaan boo demee ñu wan la ko dañu ko def ab làkk ca bërëb booba. bi sëriñ bi jullee tàkkusaan ba noppi nag daal di wéyal aw yoonam noonu la demee ba fa nga xam ne mooy Ngaabu mu daal di fay fanaan bi mu fanaanee Ngaabu nag ba xëy daal di jubali fi nga xam ne mooy Njaareem di Jurbel. noonu la sëriñ bi wéyalee aw yoonam ngir dem fa nga xam ne mooy Jurbel. noonu la sëriñ bi ñëwee Jurbel waaye foofu nag ak wuute am na fa ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy nettali histoire sëriñ bi am nañu ak wuute ci bi sëriñ bi ñëwee Jurbel ci jamono boobu. wax nañ ne bi mu fa agsee dafa yendu fanaan fa am ñenn ñu wax ne sëriñ bi yenduwu fa fanaanu fa maanaam dafa jaar ci kër commandant bi. bi mu jaaree ci kër commandant bi daal di koy signal ay kayit maanaam ay papier yoo xam ne mooy wane ne sëriñ bi jugee na ci canton bi dem ci beneen canton maanaam jugee na ci région de Diourbel ngir dem région de Saint-Louis ngir dem région de Ndar. biñ ko signalee kayit yooyu nga xam ne moo koy génne ci région bi noonu la sëriñ bi daal di génnee ci région boobu di Diourbel daal di jaar nag bi mu jugee Njaareem daal di jaar yoonu Touba Toul. boobu dëkk boobu di Touba Toul tuddul woon Touba Toul rek la ko séeréer li daan woowee waaye bi fa sëriñ Gaawaan ñëwee ci la ko tuddee Touba Toul. sëriñ bi nag jaaraat na ci dëkk yu bari ci dëkk yu ndaw waaye noonu la sëriñ bi wéyee aw yoonam ba àgg fa nga xam ne mooy Tiwaawan
bi mu àggee Tiwaawan nag moo fa àgg waxtu guddi ba mu àggee mu jël fa saxaaru guddi ngir dem fa nga xam ne mooy Ndar. sëriñ bi moo ngi àgg Ndar bisub altine, am na ñu wax ne itam bisub talaata la fa àgg waaye ma nga fa àgg altine fukki fan ak benn ci weeru juin ci atum 1903 tombeeg ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmmu. sëriñ bi mu àggee Ndar waxtu suba teel moo ngi wàcc ci gaar bi mu àgsee ci gaar bi ma nga fa fekk Cheikh Sidiya mu taxaw di ko xaar. Cheikh Sidiya Baba daal di koy teertu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daal di ànd ak Cheikh Sidiya ñu jëmali ci kër gouverneur général bi nga xam ne moom lañ daan woowee borom Ndar. bi ñu àggee këram waxtu suba teel ñoo ngi fekk soldaar si ak lenn ci kilifay arme bi ñu taxaw di màggal drapeau bi ak statue bi. bi ñu àggee kër gouverneur Cheikh Sidiya daal di jubal ngir nuyu gouverneur waaye sëriñ bi moom bi mu ñëwee ba agsi gis ñu taxaw di màggal statue bi ak drapeau bi sëriñ bi dafa mel ni ku mer rek daal di wane ginnaaw wëlbati ko wan leen ginnaaw. ñoom nag bi ñu gisee sëriñ bi def loolu ñu daal di mer loolu. gouverneur bi nag daal di mer daal di wax Cheikh Sidiya ne ko waaw ana kii li tax muy def lii moom lan moo tax muy wane ginnaaw lu toll ni suñu drapeau bi ñu koy màggal nga xam ne drapeau bi lu màgg la ci nguurug France mu ci wane ginnaaw ana lu waral loolu. demal nga wax ko mu ñëw ànd ak ñun ci li ñuy def. bi tubaab bi waxee loolu Cheikh Sidiya ñëw daal di waxtaan ak sëriñ bi négocier ak moom. sëriñ bi daal di koy xamal ne ko jarul sax ngay sonn lii moom du ma musa wan kanam li nga xam ne moom mooy drapeau France bi ak seen statue yi du ma musa def loolu. waaye bi nga xamee ne Cheikh Sidiya dellu na ci tubaab bi daal di koy gëdd. Cheikh Sidiya ñëwaat ci sëriñ bi ba muy ñetti yoon. noonu nag sëriñ bi daal di wax ak Cheikh Sidiya ne ko mën na maa jàkkaarloog drapeau bi waaye ci sart lay doon. waxal tubaab bi ne ko bis boo xamee ne wëlbatiku naa ba jàkkaarloog drapeau bi lu ko tàmbalee bis ni ki tey fii lay jaaree nag nguurug France ak seen drapeau bi daal di daanu daal di nësëx daal di fay ba ilaa yawmi diin. waaye su fekkee bàyyi nañ ma sama coobare ma bañ a jàkkaarloog drapeau bi nag nguurug France ak seen gouvernement bii mën nañ fay des ba waxtu woom soobee suñu borom. bi nga xam ne sëriñ bi wax na loolu Cheikh Sidiya wax loolu tubaab bi gouverneur daal di wax Cheikh Sidiya ne ko waxal sëñ bi nekkoon na ko bàyyi jaratul muy jàkkaarloog drapeau bi. maanaam bi leen sëñ bi choisir lan la ñuy tànn ci ñaar yooyu ñoom dañoo tànn li nga xam ne mooy menace bi leen sëriñ bi menace ñu tiit daal di ne nañu bàyyi bu sëriñ bi jàkkaarloog drapeau bi. la waral loolu nag mooy tubaab bi ci boppam ñoom xam nañu sëriñ bi. Cheikh Sidiya moom moo am kumpa ci sëriñ bi waaye tubaab bi ñoom amuñu kumpa ci sëriñ bi ndax ñoo ko yóbbu woon xam nañ ko bu baax. noonu nag ginnaaw boo xamee ne tubaab bi màggal nañ drapeau bi ba noppi ba jotaay boobu daal di tas sëriñ Touba ak Cheikh Sidiya daal di dugg ci biir bureau bi nga xam ne mooy gouverneur général bi. ñu daal di fay xaatim daal di fay signé décret bi nga xam ne mooy génnee sëriñ bi foofu ca Ndar. wane ne sëriñ bi boole nañ ko ak Cheikh Sidiya ànd nañ génn nañ dëkk bi dem nañ fa nga xam ne mooy gànnaar. noonu la ñu signé décret boobu sëriñ bi ak Cheikh Sidiya daal di ànd Cheikh Sidiya yóbbu ko ci kër gi nga xam ne fa la daloon ca Ndar. ñu daal di fay fanaan ci kër googu bu ñu xëyee bisub talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin ci atum 1903 tombeek ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmm. boobu lañ fa jógee jëmal fa nga xam ne nag moom mooy Mauritanie di gànnaar. noonu la ñu déparé Ndar daal di jaar fa nga xam ne mooy Dagana. bi ñu jaaree Dagana sëriñ bi fekk na fa sëriñ Ahmadou Diop di wayjuru sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Cheikh Diop. noonu la ñu jógee Dagana jaar fa nga xam ne mooy Gaaya noonu la ñu jaaree Jukko daal di yéeg ci gaal gi daal di jéggi ndox mi jëmali fi nga xam ne nag mooy gànnaar di Mauritanie. bi ñu àggee Mauritanie nag sëriñ bi ak Cheikh Sidiya fekk ñoo àndoon ak mbooloo mi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon sëriñ bi nag di laxas ak a tekki. maanaam di màng comme ni ko naar yi di defee daal di jël nag li nga xam ne mooy aada naar yi ci niñ koy doxalee ci laxas ak tekki maanaam Mauritanie amul bëriwul ndox bëriwul li nga xam ne itam mooy am ñax ndax suuf si dafa bëri lool. waaye fu ñu dem rek foo xam ne am na ndox ak ñax ñu wekk ñi yeewi seen jur yi daal leen nàndal foofu daal di fay naan dund fa ab diir bu foofa jeex ñu jugee fa dem feneen foo xam ne am na ko. noonu la ñu toppee seenu yoon di laxas ak a tekki ba àgg ci dëkk bu ñuy wax Sarsara. sëriñ bi nag diirub muy ànd ak Cheikh Sidiya fépp foo xam ne dem nañ fa ba war faa jugee rek
ba nekk ci wàccaay ngir jógee fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana feeñu sëriñ bi jox ko ndigal ne ko am nga ndigal sa borom ngir nga ànd ak Cheikh Sidiya mën a jógee ci bërëb bi moom daal du jógee ci benn bërëb lu dul dafa am ndigalu borom bi waaye nag bi nga xamee ne àgg nañ Sarsara yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñuwu ko wax ko dara ba tax na ba ñu fa amee ab diir nag ba war faa jógee ci la Cheikh Sidiya daal di soññee sëriñ bi ngir ñu jógee foofu nga xam ne mooy Sarsara dem feneen sëriñ bi nag daal di jox Cheikh Sidiya ngànt ne ko man am naa wàccaay mënumaa dem Cheikh Sidiya daal di wax sëriñ bi ne ko dinaa la muñal ñetti fan bi mu muñalee ñetti fan sëriñ bi ba ñetti fan yooyu jeex mu soññaat sëriñ bi ngir ñu dem sëriñ bi jox ko ngànt mu muñalaat ko yeneen ñetti fan muy juróom benn fan bi mu soññaatee sëriñ bi joxaat ko ngànt xamal ko ne ko amuma ndigal lu jógee fii ci noonu nag la Cheikh Sidiya daal di muñalaat sëriñ bi ñetti fan yu mujj yi ba muy juróom-ñeenti fan muy ñett bi ko Cheikh Sidiya muñalee loolu nag ba nga xamee ne sëriñ bi ci boppam jox na ko ngànt xamal ko ne ko moom daal am na wàccaay ndax amagul ndigal jógee foofu Cheikh Sidiya nag daal di wax ak moom ne ko nag su ma la bàyyee fii nag na la wóor ne yaa ngi ci danger te it nag bis bu la fi tubaab bi fekkee loola dal rek yaa ko teg sa bopp ndax na la wóor ne man maa la garanté woon sa diggante ak ñoom man maa doxoon sa diggante ak ñoom garanti la léegi nag su fekkente ne yow toog nga fii lank na doo dem su boobaa itam na la wóor ne bu la fi tubaab bi fekkee lu ñu la def rek yaa ko teg sa bopp te itamit na nga xam ne li ma doon bañal itam mën na laa dal mooy dama doon ragal rek ñu génnee la yëbbu la fu sori fu mel ni Madagascar te su boobaa itam mën nañ la faa yëbbu waaye sëriñ bi daal di wax Cheikh Sidiya ne ko la ma la waxoon laay delluwaat man lépp lu may def day dëppoo ndigalu sama borom su ma amoon ndigal ci dem Madagascar sax dama fay dem waaye damaa amul ndigal jógee fi ma nekk moo tax ma toog fi noonu nag sëriñ bi ak Cheikh Sidiya daal di xëqante foofu noonu ba Cheikh Sidiya daal di mer noonu la meree nag daal di ne ko daal di gedd nag daal di ne man maa ngi dem noonu la Cheikh Sidiya daal di waajee ab wàccaayam ngir dem continuer aw yoonam bàyyi sëriñ bi foofu ca Sarsara noonu itam naar yi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Sidiya ñoom nga xam ne dañoo am kumpa ci sëriñ bi ndax ñoom dañoo foogoon ne sëriñ bi taalibeeb Cheikh Sidiya la comme ñoom ñu daal di wax sëriñ bi ne ko yow day jaaxal nga ñu yow ak ni nga amee xam-xam ak ni nga baaxee ak ni nga mokkee ak ni nga sellee ndax naka la sëb sëriñ di digalee mbir ba noppi nga koy gàntal bi ñu waxee loolu sëriñ bi nag sëriñ bi daal di tàngoor daal di wax ne yéen de yéen a am kumpa waaye seen sëriñ Cheikh Sidiya amul kumpa ne man araam na ci man may wékku ci kenn wala may wéeru ci kenn ku dul yàlla ak yonent bi ñoom ñaar rek ñoo ma xajoo te ñoom ñaar rek ci laa wéeru noonu nag la jotaay boobu tasee naar yi daal di dem seenu yoon bàyyi fa sëriñ bi foofa ca Sarsara sëriñ bi nag loolu mu leen wax di lu dëggu loo xam ne bind na ko ci bayit ci xasidaam mooy ne yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñooy sëriñam waaye wéeruwut ci kenn ndax sëriñ bi bind na ci xasidaam aw bayit wuy dëggal loolu mu wax ne baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu mu ne képp koo xam ne am nga wilaaya ci sunu borom xam nga ne bu baax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama sëriñ te loolu moo ngi ko wax ci jamono yi nga xamee ne jéggi na nitu yàlla yu bari jéggi wirdu yu bari jéggi itam lu bari ci ay tolluwaayu waliw yi yéeg fu kawe ca ba muy door ci la bindoon bayit woowu waaye laata sëriñ bi di tàggoo ak naar yi tamit defoon na ak maslaa gu rafet seen diggante ak ñoom ndax daf leen bindoon benn bayit xamal leen ne leen su ma amoon la ma gënal sama biir xol day damay des ak yéen di nekk ak yéen fu ngeen mën a nekk waaye yéen seen bëgg-bëgg ak sama bëgg-bëgg dafa wuute ndax yéen seen bëgg-bëgg dafa aju ci ñax rek fépp foo xam ne ñax am na fa da ngeen fay dem mu ñax ma jeexee ngeen jógee fa man nag sama bëgg-bëgg dafa aju ci ndigal fépp foo xam ne jox nañ ma ndigal ma dem fa laay dem waaye fépp foo xam ne itam wax nañ ma bu fa dem duma fa dem loolu rek mooy li ma tàqale yéen noonu nag la sëñ bi rafetalee digganteem ak naar yooyu muy waa kër Cheikh Sidiya yi boo demee ji téere bi ñu wax Minanul Baaxil Xadim bu sëriñ Basiiru mu nettali lu bari ci histoire sëriñ Touba ci lu leer ci lu wóor ak Irwaawu Nadim bu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñaari téere yooyu dëggal nañ ne foofu ca Sarsara ñetti mbooloo fekk nañ fa sëriñ bi ñetti mbooloo yooyu fa fekk sëriñ bi nag ñett ñii ñoo fekk sëriñ bi benn mbooloo bi mooy ñoo xam ne dañuy ñëw di laaj sëriñ bi xam-xam boo xam ne daf leen a lënt te dégg nañ sëriñ bi muy boroom xam-xam bu mag beneen mbooloo bi di ñoo xam ne dañoo contre woon sëriñ bi bañ ko ñëw ngir xarab ko
beneen mbooloo bi di mbooloo moo xam ne ñoom dañoo déggoon sëriñ bi bëgg ko lool amoon cofeel ak yaakaar ci moom ak wóolu ko ngir jébbalu ci moom. waaye ci téere yooyu nettali nañ ne ñetti mbooloo yooyu ku ci nekk sëriñ bi jëflante na ak yow ba nga wax ne ñun ba ñu dalee jëflanteek nit ku baax ak nitu yàlla ba tey mosuñoo jëflanteek ku baaxee nii ku amee xam-xam nii waaye ku amee ab yar akub dal ku mel ni sëriñ bi. su dee koy laaj xam-xam nga sëriñ bi jaaral na la ci yoon woo xam ne wan na la loo doy sëkk ci xam-xam ba tax na da ngay daal di ub sa gémmiñ daal di noppi ba li nga bëggoon a xam doy na la sëkk ci li la sëriñ bi wax. su dee koy dingal nga nag sëriñ bi wan na la njëkk ak mbaax goo xam ne amatoo fenn fooy taxaw ak foo mën a jaar ngir dingal sëriñ bi. su dee koo xam ne da ngaa ñëw ngir jébbalu ci sëriñ bi wan na la yoonu jub wuy tegu ci siraatal mustaqiim boo xam ne boo ca jaaree da nga àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala. ca Sarsara googu nag xeet bi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi ci ay naar muy ku ñuy wax Abdullahi ibnu Boydax ak ay mbokkam bokk ci xeet bi ñuy wax Dawla Aaj ci Bani Daymaan ñoom ñoo njëkk a jébbalu ci sëriñ bi. loolu moo tax sëriñ bi bind bayit yi hamdi wa sukri lima kulli bi sara laridan dana sa tilhinda sarsara ludana imarid wanin bila sukhatin مغادري من بني ديمان أنصارا لله كل لدى أبار مكرمة من لرت أنه فيه حجم من سارا إن الذين إلى سرسار خرقسدوا ثيارة الفرق دارين أو سارا. sëriñ bi moo ngi wax ci bayit yi ne maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo def Bani Daymaan ñu ñëw jébbalu ci man di samay ansaar comme ni nga xamee ne noonu la ko defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee Makka dem Madina Banu Najaar bi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon jébbalu ci ñoom nekk ay ansaaram. mu ne kon sant naa sunu borom tabaaraka wa taala bi ma sàkkalee ci xeetu Seydina Muhammad ay ansaar yoo xam ne ñoo ngi ñëw di ma dimbale fii ci biir gànnaar. mu daal di ciy tegaat ci bayit yi mu daal di wax ne képp koo xam ne nag jógee nga fu sori ñëw fekk ma fii ca Sarsara ngir siyaara ma na la wóor ne sunu borom teqali na ma ak ki bàkkaar waaye yow it dana la teqalee ki bàkkaar dox na sama digganteeg lépp luy waral may def bàkkaar waaye dana dox sa diggante ak lépp loo xam ne dina tax ngay def bàkkaar ba tax na foofu sëriñ bi defar na fa ay nit ñu bari ñoo xam ne ba ñu fa jógee dañoo nekk ñu kawe ñu màgg ci seen borom. foofu ca Sarsara xew-xew yu bari xew na fa lenn ci borom xam-xam yi nekkoon ak sëriñ bi am na ci ñoo xam ne dëggal nañ leen leetar boo xam ne sëriñ bi bindoon na ko buy wax ne képp koo xam ne fekk na ko foofu di gànnaar sunu borom dana ko jéggal te it dana nekk ko kawe ci borom bi. waaye itam képp koo xam ne itam am nga yéenay ñëw te mënoo ñëw ak képp koo xam ne mën ngaa ñëw te yow yaa bëggut a ñëw ndax bëgg mooy sama ndigal yow mi am yéenay ñëw di nga ko rawee ba faaw. waaye foofu itam ca Sarsara xew-xew yu bari xew na fa ndax wax nañ ne toogoon nañ ay jamono yoo xam ne métti woon na loolu ca daara ja foofa ndax lu ñu dundee daanaka sax amuñu ko. ndax am na bis toog nañ kër ga la fa nekkoon ci mbooloo ëpp na juróom ñetti fukki nit ci ñoo xam ne ñoo jóge woon ca réew ma nekk ay nit ñu ñuul ñëw fa nga xam ne mooy ca daara ja nekk ci sëriñ bi bokkul ak ña fa nekk nag nga xam ne ñoom ay naar lañ jébbalu ci sëriñ bi. nga xam ne mbooloo mu takk lañ te benn saako pepp képp moo fa des ci la ñuy dundee ndax la ñuy dundee lépp jeex na te benn saako pepp boobu ñoom ci lañ war a dund ñoom ñëpp nga xam ne bu ñu xëyee dañ lay jox benn ngëbu pepp soo koy yëy yaa xam noo koy def yaa xam boo paree naan sa ndox toog. mu nekkoon natt bu yéeme boo xam ne itam wàccoon na ci seen kaw ca nekkuwaay boobu ca jamono boobu nga xam ne saako pepp boobu dund nañ ci benn fan ñaari fan te ñetteelu fan ba mu jeex. sëriñ bi nag jamono boobu digle woon nañu defal ko fa benn mbaar ca digg kër ga mbaar moom nag fa la sëriñ bi di xëy bu jullee suba ba noppi ñëw toog fa murid yëpp ñëw wër ko gis gi ñuy gis sëriñ bi ak dégg bi ñuy dégg kàddoom muy waxtaan ak ñoom boole ci di jàng loolu day neex ci ñoom neexit woo xam ne moo leen di jàpp ba dootuñu yëgati xiif wi. noonu la ñuy nekkee ak sëriñ bi bu xëyee génn ñoo toog ca mbaar ma ñu nekk fa ba tisbaar sëriñ bi jiite leen ñu julli suñu noppee ba li nga xam ne moom mooy
tàkkusaan ñu nekkaat fa ba tàkkusaan ñu julli ñëwaat bu ñu ñëwaatee nekkaat fa ba timis ñu julli su gee jotee ba ñu julli ba noppi sëriñ bi daf leen di jox ay dog ñii ay xasida ñii alxuraan ñii lenn ci ay turu yàlla ñu koy jëfandikoo maanaam di ko wirda di ko jaamu sunu borom loolu mooy dox seen diggante ak xiif loolu itam mooy defar seen ak ruu nekk nañ fa ci diir boobu wax nañ ne dund nañ ko diirub 3 jàpp 4 fan ba jàpp juróomi fan ci bekkoor boobu nga xam ne toog nañ fa dara lu ñu dundee amu fa. am na fa itam ci diir boobu magum murit bu fa ñëwoon ku ñu wax Mouhamadou Mokhtar Mbaye. Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu ñëw na fa ca ñeenteelu fan boobu nekk fa ak gan bi sëriñ bi génnee ci biti comme ni nga ko baaxoo defee ngir waxtaan ak murit yi bi mu ñëwee toog daal di laajte daal di waaw ndax amu fi ku fi ñëw nekk fi ak gan boo xam ne àndaale na lu ñu mën a dundee ñu ne ko déedéet mu ne waaw ndax amul ku nekk ci yoon bi di ñëw ngeen dégg ko muy ñëw te muy indaale ak dund nekk ak gan gu war a ñëw bi mu waxee loolu murit ne ko ba tey dégguñu ko de sëriñ bi daal di muuñ bi mu muuñee nag Mouhamadou Mokhtar Mbaye boobu daal di koy joxar bi maanaam daal di wax ak sëriñ bi ci anam bu yéeme. jëlee nañ ci sëriñ Amsatu Jaxate nekkoon kenn ci mag ñi mu nettali ne Mouhamadou Mokhtar Mbaye moom li taxawoon mu ñeme sëriñ bi ba joxar bi ko di wax ak moom ci anam boobu mooy moom dafa bokkoon ci njëkk a jébalu sëriñ bi. wax nañu sax moo njëkk a jébalu sëriñ Adama Gueye waaye nag moom njëbalam daf koo nëbboon fësalu ko woon dafa yemoon ci digganteem ak sëriñ bi. ndax moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye bokkoon na ak sëriñ bi daara ju mu doon jàngee bi sëriñ bi di jàngee ci waajuram Maam Mor Anta Sali moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye nekkoon na fa nee nañ booba la jébbalu woon ci sëriñ bi kon loolu nekkoon lu yàgg. yow murid bi dëkk Touba war ngaa xam Mouhamadou Mokhtar Mbaye mooy kan su fekkee da ngaa nekk Darou Khoudoss mooy waajuru Baye Gallo Mbaye mi nekkoon Darou Khoudoss su dee Darou Salaam moom mooy waajuru Baye Babacar Mbaye mi dëkkoon Darou Salaam. ñu daan ko wax taalibe borom gaawaan moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu mooy seen waajur moom Mouhamadou Mokhtar Mbaye moomu daal di joxar bi sëñ bi daal di ne ko yow day jaaxal nga ma ba muy 3 yoon sëriñ bi daal di koy xool ne ko waaw ana nan laa la jaaxalee Mouhamadou Mokhtar mu ne ko damaa xam ne boo demee Daaru Marnaan fekk fa Ibra Faati këram nga moo dàq tabaski te xewalee yaa ko jox nga dem gaawaan fekk fa Cheikh Anta këram nga moo dàq tabaski noos gu rëy fa am te yow yaa ko jox nga dem nag ca sa jàmba sa donga ba Ibrahima Fall këram nga moo dàq tabaski te yaa ko jox ana nan nga mën a sàkkee ñoom ñëpp defal leen xéewal yooyu ba noppi nag nekk fii di toskare te nga mën koo faj te fajoo ko loolu nga ma jaaxalee. ku bëgg a xam li sëriñ bi tontu Mouhamadou Mokhtar Mbaye ci kàddu yooyu ñoo ngi lay jox dig daje fukkeelu épisode ak juróom-benn. ci noonu nag la sëriñ bi daal di tontu taalibeem boobu nga xam ne taalibe bu dëggal la. mooy Mouhamadou Mokhtar Mbaye bi mu ko tontoo daal di ne ko yow Mouhamadou Mokhtar ñooñu dey la ñu yor man maa leen ko jox ndax wóor na ne man maa ko liggéey ci sunu boroom ba am lu tolloog teraangay àddina ak teraangay àllaaxira moom la ñu yor te it li ñu yor sëñ bi daal di koy misaal ne ko loolu ñu yor dey ku ma ci gestu dama lay dolli te itam ñoom xam nañ bu baax ne la ñu yor maa leen ko jox. mu ne ko tey it gisaguñu dara ndax lépp dina ñëw mu misaal ko ci géej goo xam ne dafa am ndox mu bari ba noppi ay jëmm jugee fa ñëw jël ay ndab tànk ci géej gi gis nga ndab yooyu la ñu tànk ci géej ga yàqul dara ci ndoxum géej gi bari gi mu bari. mu misaal ko ci li mu yor ak la nga xam ne moom la mbokki taalibe yooyu ak mbokkam yooyu ñu yor ci barkeem sëriñ bi misaal ko ci loolu. sëriñ bi daal di fay wax ak sëñ Mouhamadou Mokhtar Mbaye wax yu yéeme ci ab liggéeyam foofu mu xamal ko ne ko sama liggéey mat na ca ba ma jugee ca géej ga waaye na leen wóor ne lii may liggéey fii liggéey bii ak coono bi ak toskare bii may daj fii nga gis nii ne la wóor ne bokk na ci li leen di dimbale ëllëg yawmal xiyaam maanaam lii waral seenu texe yéen murit yi yéen taalibe yi ndax sëriñ bi wax na fa wax ju yéeme ak jotaay bu yéeme. sëriñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu nettali na ne ginnaaw jotaay boobu sëriñ bi dafa woolu ñi nga xam ne ñoo fa ñëwoon ci ay taalibe ñëpp ñoo fa nekkoon ci ay taalibe yëpp sëriñ bi dajale leen ngir waxtaan ak ñoom ci mbir moo xam ne mbir mu yéeme la. bi mboolem murit yi dajaloo sëriñ bi daal leen wax ne leen dama leen a bëgg a wax sama bopp na leen wóor ne man sama liggéey mat na ca géej ga waaye coono yi nga xam ne ñoo ngi koy daj yéen a tax ndax bis penc buñ ca àggee ba nit ak jinne ak malaaka yëpp teew bu keroogee
bépp yonantu bu yàlla yónni saw nit danañu ñëw poñe la ci tiis wa nga xam ne moo fa am ci tàngoor wa ak jant bi ak ñaq bi ak coono yi ci taxawaay bu yàgg boobu métti lool ñëpp jaaxle bu keroogee bépp yonantu saw nit daañu la poñe ne la ba ñuy nekk ci àdduna da nga ma daan digal may def nga may tere may bàyyi te la nga ma daan digal ma koy def ak la nga ma daan tere ma koy bàyyi yépp bisub tey bii moo taxoon su fekkee nag la nga daan woote dëgg la wax ci defal intervention sa diggante ak sa borom ngir mu musal ñu mën a mucc su fekkee nag li nga doon wax dara du ci dëgg yàlla yónniwu la na la wóor ne kon lépp lu ñu la defal dégg na ko fay noonu nag li yonent yépp di jaaxlee ci mbir yooyu yonent yi daal di wax seenu nit ne leen ñun nag la ñu doon woote dëgg la yàlla moo ñu yónni waaye bisub tey bii bis la boo xam ne man sama bopp daf may doy sëkk ndax wóor na la am na lenn lu dox sama diggante ak sama borom loo xam ne lu ma jëf la loo xam ne daal kersawu naa taxaw ci kanam sunu borom naan damay ñaanal kenn intervention balaa maa tal kenn dinaa tal sama bopp nga xam ne ku nekk ci ñoom sa bopp ngay tal noonu nag la yonent yi dajaloo ne nañ dem ci maam Ibrahima moom mi nga xam ne mooy sangub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla moom la waxoon topp leen moom la ko waxoon ne leen topp leen seen yoonu maam Ibrahima noonu nag la yonent yëpp dajaloo ñëw ci maam Ibrahima ngir mu def intervention digganteem ak boroomam taxawaay bu yàgg boobu ba jaam ñi mën a libéré wu kuy dugg àjjana waaye kuy dugg safara. noonu Seydina Ibrahima alayhi salaam daal di leen wax ngeen dëgg man la yàlla waxoon topp leen seen yoonu maam Ibrahima man la yàlla waxoon loolu te yàlla ma ngi ko waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne man la defoon ab sëriñam te it mooy seen sang. noonu nag la Seydina Ibrahima ànd ak ki nga xam ne mooy Noohin ak Muusa ak Iisa ak yonent yëpp jiital ñett ñooñu moom Seydina Ibrahima ñu ànd dem ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ba ñu demee ña ngi ko fekk ca parasol bu ñuy wax liwaawul hamd parasol boobu nag sedd guy la def ànd ak bànneex lépp lu ñuy xalaat ci lu neex rek am na fa ndax parasol boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma fa nekk sax yëgul ne coono ak fitna nit ñaa ngi koy dund ndax neexaayu parasol boobu. bi ñu ñëwee ñu daal di fëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko pëkk daal di koy fëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug ñu ne ko demal nga wax ak sa borom ngir mu dimbali ñu xettali ñu ndax kat gaa yi poñe nañ ñu te jaaxle nañ te yaa di sunu yonantu kon yow la ñu yaakaar nga dem ci sa borom nga wax ak moom mu yërëm ñu te yërëm gaay yi jéggal ñu te jéggal gaañ yi mën ñoo libéré ñu dellu ci suñu nekkuwaay yi. noonu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di jug daal di leen wax ne leen man day foogoon naa ne benn coono ak benn fitna amu fi ndax yonent bi fa mu nekkoon muy la war am dafa neex lool. noonu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wëlbatikoo ngir jëm ci boroomam jan ak moom ngir ñaan ko njëkk ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi ak xeet yépp. sëriñ bi nee na bu keroogee bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne allahumma irham ummati daal di ñaan sunu borom ne ko allahumma irham ummati yow sunu borom maa ngi lay ñaan nga yërëm sama xeet ca la ñuy yërëmaale Noohin Ibrahim Muusa ak Iisa ak seenu xeet. te loolu sëriñ bi moo ngi ko bind ci xasidaam bu ñuy wax mimiya sëriñ bi ma ngi fa bind ci aw bayit ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati irham xayra man rahima. sëriñ bi ne bis bi nga xamee ne Noohin ak Iisa ibnu Maryama ak Muusa ak Iisa ak yonentu yi leen jiitu woon ñoom ñëpp dañuy wax seenu xeet ne leen ñun suñu bopp dañu tal. nee na bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp mooy am set ci boroomam goo xam ne dina mën a jóg taxaw ne ko boroomam yërëmal sama xeet irham ummati yi. sëriñ bi nag daal di wax ne su keroogee sunu borom tabaaraka wa taala dana yërëm yonentu yooyu ci baatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ci yërëm yonentu yooyu ak seenu xeet ña nga xam ne war nañoo texe waaye su boobaa itam àdduna bi yëpp maanaam xeet wi yëpp dañuy taxaw mbindeef yëpp dañuy taxaw ci ñaari xaaj bu ñu attee ba noppi ñi nga xam ne safara yeey na leen ñooy taxawee nële ñi nga xam ne nag ñoom safara yeeyu leen maanaam ñu war a dugg àjjana taxawee nële te ña safara yeey nga xam ne ñu war a dugg safara lañ te ñooñu la ñuy rëmm su boobaa nag rëmm mi daal di tàmbali. Ababacar Saddiq radiyallahu anhu tàmbalee rëmm moom itam ci moom la ñuy tàmbalee ci xeetu yonent bi bu daal di rëmm ba jeexal tàkk su noppee Seydina Ousmane topp ca daal di rëmm ba jeex tàkk su noppee Seydina Ousmane moomu buy rëmm dana rëmm ba rëmm waale xeet wi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne dana leen rëmm te waroon nañoo dugg safara te loolu it muy lu wér lu ñu bind. su noppee ki nga xam ne mooy Seydina Omar dana rëmm moom itam ba jeexal tàkk
su noppee itam Seydina Aliyu karamallahu wajhahu moom it daal di rëmm ba jeexal tàkk su noppee waa ahlu badar ñoom it danañu rëmm ba jeexal tàkk su noppee malaaka yi nga xam ne ñoo teewe woon ahli badar daal di rëmm ñoom it ba jeexal tàkk te Seydina Jibril jiite leen bu ñu noppee taabihiina yi ak siddiqoona yi ak soodaaw yi nga xam ne ñu texe lañ te itam yàlla may ne leen ñu war a ràmm ña ca war a ràmm ñëpp danañu ràmm suñu noppee nag ñu tàmbalee tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñooy borom jamono yi ak wàllu yi nga xam ne war nañoo ràmm su boobaa nag ku ca war a ràmm ci ñoom dañ la woo ba nga jug taxaw ñu ne la joxoon nañ la dooley sàngam nga doon liggéey nangam ak nangam ànd ak saw nit ñi nga xam ne toppoon nañu la su boobaa su dee la nga yoroon yàqoo ko da nga jug taxaw commencé di ràmm sooy ràmm nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danañoo taxaw ci sawet moom mi nga xam ne moo nekkoon saw sang ci moom nga daan liggéeyee di la tagg di la joxar bi di la tagg ba tagg yonent boobu sax moo lay dàqal ràmm gi ngay ràmm maanaam nga duggoon nga bañoon a dugg safara maanaam tagg yonent boobu nga bañoon koo dégg dugg safara sax moo la koy gënal ndax neex gi muy neex sa biir xol su boobaa borom jamono yi ak wàllu yi danañu ràmm ca ña ca war a ràmm danañu ràmm ba jeexal tàkk waaye ca ñoom nag képp koo xam ne woo nañ saw tur nga taxaw te nga xam ne waroon ngaa ràmm amoon nga garaat bi te fekk sa liggéey yàq nga ko su boobaa itam buñ ne la yow ñu la toppoon ñëpp te nga waroon leen ràmm mënatoo leen ràmm ndax liggéey ba nga doon def yàq nga ko su boobaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana taxaw di la tànc maanaam di la ŋàññ di la xarab ba xarab googu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xarab sax maanaam nga dugg safara te bañ koo dégg moo la koy gënal noonu la jotaay bi demee foofu waaye su boobaa nag bu wali yi ak borom jamono yi ñëwee ba turu Serigne Touba agsi Serigne Touba Xaadim Rasul nee na bu keroogee bu sama tur agsee soo xamee ne woo nañ ma ba ma jug taxaw nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo naan ñokkee jug taxaw daal ni jëmm ji nag balaa mooy ràmm lu toll ni rëmmkat yi fi jotoon a jaar tàmbalee ko ci Ababacar ba ci ñi mujj lu toll noonu am na ko ci ay rëmmkat wala lu ko ëpp maanaam lu toll ni ñu rëmmkat yi fi jaaroon moom am na ko ci ay rëmmkat moom balaa moo rëmm na ay rëmmkatam ñëw maanaam ñi nga xam ne ay taalibeem lañ yoo xam ne ñoom dañoo war a ràmm nañu ñëw su boobaa sama nit maanaam niti sëriñ bi danañu tàmbali di ràmm ba jaaxal ñëpp ñu taxawoon di ay yonantu ak i soodaaw ak saalixiina yi malaaka yi ñëpp jaaxle ba ku dul yàlla ak yonantu bi ñoom képp ñoo dul jaaxle ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi daan liggéeyal ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo xam sëriñ bi ñoom rek ñoo dul jaaxle mooy yàlla ak yonantu bi waaye ku dul ñoom da nga jaaxle ci nitu sëriñ Tuubaa yi nañuy ràmmoo waaye su boobaa itam yonantu yi fi jiiti woon ak soodaaw yi ak saaba yu baax yi ñu ci bëri danañu laaj yonantu bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kii mooy kan jëmm ji moom ana moom mooy kan su boobaa nag Serigne Touba nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy taxaw nag mel ni ab géwal ci wetam mel ni ab géwalam di ko tagg naan kii soo ko xamul moom mooy xaadim rasulu kii moo demoon Gabon dem Mayomba kii moo bawoon lépp des ak man képp di ma liggéeyal kii moo sacrifié woon njabootam ak dundam ak léppam ngir liggéeyal ma kii moo am cofeel ak mbëggeel ci man goo xam ne kenn amu ko kii moo jël xalimaam bind ba jeexal daa yëpp ak xët yëpp ngir tagg ma kii moo ma teg fu ma kenn tegul kii moo ma yegg fu ma kenn yeggul su boobaa Serigne Touba Xaadim Rasul dana siggi lool moom aw nitam ci garaat bu rëy ci kanam sunu borom tabaaraka wa taala waaye Serigne bi itam daal di digal taalibe yi su boobaa na fekk taalibe bu nekk jubal tegu ci yoonu siraatal mustaqiim lépp loo xam ne lu ma digle la mu nekk ca waaye lépp lu may tere mu bàyyi ko ndax su defut loolu it duma am ci lu may joggi ngir man koo ràmm te su boobaa itam yow murit bi war ngaa góorgóorlu ci sëriñ bi ci ay ndigalam ak i tereem ba bokk ci sax ña nga xam ne ñooy ràmm nga xam ne yow sa jëmi bopp doo nekk ku ñuy ràmm waaye yow da ngay bokk ci ñay ràmm loolu nag liggéey ak góorgóorlu moo ko may ab murit kon baatu murit yomb na waaye nekkul ne da ngay taxaw rek naan man murit laa waaye la sëñ bi digle nekkoo ca la mu tere itam bàyyiwoo ko ci noonu nag murit yëpp daal di dolleeku ànd ak yéemu ñii mu def leen ay jëll ñii jug di yuuxu ku ci nekk ak na la wax jooju dikkee waaye ci jotaay bu kemtaane boobu bi mu jeexee noonu la sëñ bi wéyle am nekkinam foofu ca Sarsara ca daara jooja ca Sarsara googu itam fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxee wird Maaxuus te histoire bi nii la demee jamono yi nga xamee ne sëriñ bi dafa nekk Daaru Marnaan lu jiitu muy dem gànnaar balaa muy dem gànnaar jamono yi nga xamee ne dafa nekkoon Daaru Marnaan
te fekk jóge na ci géej gi ba noppi liggéey boobu matoon na. jamono yooyu dafa am benn marax maanaam benn timis boo xam ne sëñ bi dafa woolu taalibe yi ba yu ñëw ñenn ci ñoom mu liggéey loo leen gas loo leen lu tolloog juróom-ñaar ci ay xasab maanaam ci ay mètre ñu gasal ko ci sowu këram ci ginnaaw kër gi ab kàmb gu yaatu gudd. biñ ko gasee sëriñ bi ci boppam daal di jël gaal yi nga xam ne moo defoon xasida yi mu bindee woon ci géej gi mu nekk juróom-ñaari gaal sëriñ bi daal di koy suul foofu. bi mu ko suulee ci marax gi bi ñu xëyee ci ëllëg sa ci yor-yor bi kër gi daal di tàkk bu yéeme ba def dóom daal di tàkk ba def dóom. ci noonu nag la rakkam ji nga xam ne mooy maam Thierno borom daaru radiyallahu anhu daal di koy joxoñ këram gi maanaam daal di koy jox kër gi nga xam ne moom la amoon foofu ca daaru Marnaan sëñ bi daal di fay tuxu. maam Thierno daal di koy ñeewante lool daal di ne ko man day liggéey bi rek ci laa am tiitaange. sëñ bi ne ko jarul ngay tiit ci liggéey bi sunu borom làq na ko foo xam ne yàq du fa àgg. ginnaaw jotaay boobu nag bi sëriñ bi nekkee Sarsara ginnaaw nettali boobu nga xam ne ma nga xewoon daaru Marnaan ab nettali ab leeral la ci rek waaye bi nga xamee ne sëñ bi ñëw na fi nga xam ne moom mooy Murtani ca Sarsara nekk na fa comme ni ñu ko nettalee ci sunu fi ñu toll. ci atum ñaareel bi ci sëñ bi woowee ci taalibe yi lu tolloog fanweeri taalibe ak ñett wax nañ ne taalibe yi am na kenn ku ñu wax sëñ Omar Gueye ku ca bokkoon ak ñeneen tur yoo xam ne buñ ko limee mën naa am njumte waaye fanweeri taalibe ak ñett yooyu la sëñ bi yebal ngir ñu dellu Touba ca Daaru Marnaan bu ñu demee fa sëñ bi suuloon gaal ga ñu dem sulli ko andil ko foofu ca Sarsara ginnaaw boo xamee ne am na ci ndigal. noonu nag sëñ bi daal di leen jox lu tolloog ñetti mbàjj yu mag mooy leen gaal yooyu na ngeen fexe na ngeen koy yennoo ba na ngeen koy àndee bu mu laal suuf su demee ba nga xam ne mënta ñàkk laal suuf ngir ngeen noppalu da ngeen lal ñetti mbàjj yi teg ci gaal yi. noonu la murit yooyu daal di jubalee seenu yoon ngir dem Sénégal dem fa nga xam ne moom mooy Touba ngir dem sulli gaal yooyu andil ko sëriñ bi. ci noonu nag la murit yooyu ñëw fa nga xam ne mooy Touba Daaru Marnaan bi nga xam ne dox nañ lu sori jugee fa nga xam ne mooy gànnaar ñëw ba foofu. bi ñu agsee murid yooyu ci ndigalu sëñ bi ñu daal sulli gaal yi noonu ñu daal di ko yennu di ko aylantoo maanaam di ko awante bu kii yenn ba sonn jox ki ci des. noonu la ñu dox ba àgg fa nga xam ne mooy Ndar ñu jéggi gaal jaar fa ñu war a jaar ba àgg si fa nga xam ne mooy Murtani ca Sarsara. bi nga xamee ne ñoom andi nañ gaal yooyu ni leen ko sëñ bi waxee ñu defee ko noonu sëriñ bi daal di digal murid yi ñu defal ko am mbaar ci ginnaaw këram. mu digal ku ñuy wax sëriñ Amsatu Jaxate bokkoon ci mag ñi radiyallahu anhu mu daal di koy digal ngir mu dem ca mbaar moom mu toog fa di ko liggéeyal. liggéey bi nag mooy téere yi nga xam ne moom moo nekkoon ci gaal yi sëñ bi daf koy sotti daf koy bindulu li nga xam ne moom la bindoon ci téere yi nga xam ne moom la bindoon ca géej ga bu mu ci génne da koy jox sëñ Amsatu ngir mu sottil ko ci kayit. sëñ Amsatu nekk ca liggéey boobu ginnaaw boo xamee ne sëriñ bi ma nga ca sëriñ bi. saa boo xamee ne julli nañ fajar sëñ Amsatu dem toog ca mbaar ma commencé di sotti li nga xam ne ab jukki la te sëriñ bi jox ko mu war koo sotti boo xamee ne tusubaar jot na sëriñ bi bu génnee ci néegam balaa dem ci jàkka ja day jaar ci mbaar mi su fa jaaree sëñ Amsatu jox ko jukki bi nga xam ne moom la bind mooy bu bees bi sëñ bi jël li nga xam ne nag mooy bindu boppam bi nga xam ne moom lañu sotti daal di koy copier daal di jël bindum boppam bi nga xam ne moo ko bindoon daal di jël ab leket def ko ci xooj ko ci ndox ba noppi daal di koy naan. noonu la ko sëñ bi doon doxalee sëñ Amsatu nee na sëñ bi bu ko daan naan sax daaw ko ci jox waaye léeg-léeg itam mu may ko ci as tuut mu barkeelu ci noonu nag la sëñ bi nekkee woon ci liggéey boobu. ci noonu nag benn bis sëñ bi daal di fekk sëñ Amsatu ca mbaar ma ne ko tey nag ni ma ñëwee dafa wutee ak ni ma daan ñëwee ndax tey dama dikk ngir ngeen ñaanal ma ci dig boo xam ne sunu borom daf ma koo dig muy lu rëy loo xam ne lu am solo la loo xam ne sunu borom daf ma koo dig ma bëgg ngeen ñaanal ma ci. sëñ Amsatu daal di ne ko man de su ma lay ñaanal sax damaa xamul lan laa la war a ñaanal waaye lépp loo xam ne wax nga ma ko dey danaa ko bu dee ci baatin danaa la ko ñaanal. noonu la mag ñi ñaanalee sëriñ bi ci bëgg-bëggam boobu bëgg-bëgg bi nag sëriñ bi waxu leen mooy lan waaye dafa xëy benn bis sëriñ bi di génn ci këram tolloog benn garab goo xam ne ñenn ñi nee nañ garabu sump la ñenn ñi ne déem ak nu ñu ko mën a woowee rek waaye garab gu am ay dégg la foofu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy feeñu bu leer boo xam ne dikkeewu ko ci gént dikkeewu ko ci xaal dikkeewu ko ci leer waaye dikkeewu ko ci ay nelaw daf ko dikkee dikkin wu leer jàkkaarloog moom jaaran ci jëmm mu koy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy sax
loolu nga xam ne moom mooy wird maaxuus di ko waxal araf par araf sëriñ bi di ko jàpp ba ni nga ko mokkale noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxee wird maaxuus ci nu leer loolu nag def sëriñ bi ab aal bi sëriñ bi noppee ci aal boobu daal di ñëw ci kër gi ci gaawantu bi mu ñëwee daal di woo benn naar boo xam ne moo ngi tuddoon Muhammadul Mustafa ibnu Usmaan al Arabi noonu la naar boobu tuddoon nekkoon ab sërif sëriñ bi daal di ne ko yow de sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu na ma léegi jox na ma mbir moo xam ne itam dafa ma koo déey waaye yow laa koy njëkk a wax sëriñ bi daal di koy wax wird maaxuus boobu ci noonu itam la ko sëriñ bi bindee ñenn ñi nee nañ naar bi moo ko bind ñenn ñi sëriñ bi moo ko bind waaye bi nga xamee ne bind nañ wird woowu sëriñ bi daal di ñëw fekk sëriñ Amsatu ci mbaar mi daal di koy wan noonu la sëriñ bi jotee wird maaxuus foofu ca Sarsara noonu itam la xew-xew wird maaxuus boobu demee woon. ginnaaw xew-xew boobu amaat na beneen xew-xew boo xam ne xew na foofu ca Sarsara comme nañ leen ko nettali woon nag ci épisode yu njëkk ya defe naa épisode 2 wala 3 la war a doon ñu ngi leen ci nettali sëriñ bi ci ndawam xam-xam ni mu ko ñoree woon bi nga xamee ne topp na aw yoon jëm ci yoonu boroomam téere yi nga xam ne daf daan boole nit ki ak boroomam téere yi nga xam ne daf daan yéegal nit ki ci boroomam téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon ci bi nga xamee ne doon na dox aw yoonam di jëm ci boroomam téere yooyu yëpp sëriñ bi daf ko mokkaloon amoon ci téere yooyu bu tuddoon almuwaahibu laduniya min qatsalaani téere boobu nag sëriñ bi bokkoon na ci téere yi mokkaloon waaye bi nga xamee ne sëriñ bi toog na ba mu yàgg mu koy tarilu maanaam di ko tari ci xelam di xool ba xam na mu ko mokkale woon soppeeku na wala déet waaye bi ko sëriñ bi taree gis na ni mu ko mokkale woon dara soppeekuwu ci maanaam juumu ci benn araf waaye sëriñ bi am xemmeem teef ci téere boobu ngir xool ko ngir yër ko waaye bi mu ko xoolee ci ay téereem xool ko wër ko ci bagaasam ci ay téereem gisu ko maanaam téere boobu daal di koy réer ci ay téereem noonu nag sëriñ bi daal di woolu ci mag ñi ku tuddoon sëriñ Ibrahima Dior Amar moom sëriñ Ibrahima Dior Amar moom bi ko sëñ bi wooloo daal di ne ko man de dafa am téere boo xam ne dafa doon wax dafay wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tolluwaayam ci zahir ak baatin ak màggaayam téere boobu nag dama ci am xemmeem teef lool donte mokkal naa ko waaye dama ko bëgg gis maanaam dama ko wër ci samay téere ba sonn gisuma ko bëgg nag nga wuutal ma ko digal ko nag ne ko na nga wër ci Mauritanie gépp fépp foo xam ne jàpp nga ne boo fa demee di ko gis nga wut ko soo demee ba gisoo ko Mauritanie nag nga jàll Ndar boo jàllee ba Ndar nag wër ko ba sonn gisoo ko su boobaa digal naa la nga wàññeekuwaat nga ñibbisiwaat noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu jëlee aw yoonam daal di gaawantu def li ko sëriñ bi wax dem gànnaar di wër na ba jeexal fi ñu jaayee téere yépp gisul téere boobu wër na itam ci borom xam-xam yu bari gisul téere boobu noonu nag mu daal di wëy dem fa nga xam ne mooy Ndar bi mu demee Ndar coono yu mu dajoon gànnaar daj na yu ko raw biir Ndar ngir wër ko bi mu ko wëree ba sonn gisu ko mu daal di jëfee ndigal li ko sëriñ bi wax daal di wàññeeku bi muy wàññeeku nag ba tolloog dëkk bu ñuy wax Jarraar daal di jaar ci kër benn wëllëre baayam maanaam benn doomu wëllëre baayam bu ñuy wax Ahmad Buddin bun Mohamed Hafiz bu ñuy wax Ahmad Buddin di doomu Mohamed Hafiz foofu la sëriñ Ibrahima Dior Amar jaar ku bëgg a xam fu sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu mujjee ak téere boobu ko sëriñ bi santoon mu andi ko mu wutal ko ñoo ngi lay jox di daje. Bala